déglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ne Seex Bamba demam ga déglul ma wax la la waral màggal ga. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew su ngeen soxlaa suñu commercial mën ngeen a jokkoo ak ñun ci 30 103 78 94 30 103 78 94 wala ngeen wooñu ci 70 520 56 08 70 520 56 08 ak Baol Média FM ak groupe Baol Média ànd ci ak kër Serigne Touba rajo online wala sax ngeen bind ñu ci suñu Skype bii di Baol Média wala sax ngeen envoyé message ci kër Serigne bi 1@gmail.com groupe Baol Média ak kër Serigne bi rajo online léppay murite barke Serigne Touba. bésub keroog ruugal ak bur garante Seex Bamba ne ba mu tëbee jëm si ci moom wuutewul ak borom bi laaf amuli buum. billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli bokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñoo ngi leen nuyu te di leen ziar bu baax a baax di leen sant di leen gërëm ci safoo génn safoo di bàyyi xel seen rajo Baol Média FM kàddu gi di bàyyi ko fii ci Mbàkke tabla caabi jàkkaarloo xale nga xam ne moo dëgmal dëkk bu sell bi di Touba. ñu ngi jiital ci nuyooyu ak siyaar yi nag ki nga xam ne mooy xalifatul am di tayfatul muridiya di Seex Sidil Muxtaar Mbàkke di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te yokk wér géramam di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi nekk ci dëkk bi ak mboolem kilifa aada yi waaye di ko ñaanal mboolem waa réew mépp ak mboolem dëkk islam. mbokk yi ñëwaat nañ fii ci rajo Baol Média FM ci seen jotaay bii di yóbbalu suba ngeen baaxoo ko am bis bu nekk ngeen ci ànd ak seen mbokk Serigne Saliou Gueye mu ànd ak ci machine bi Serigne Mor Dieye. mbokk yi tey jii di talaata dëppook 23 août 2016 ñu ñëw ngir continuer li nga xam ni tàmbali woon nañ ko ci waxtaanu aju màkk ji ku nekk xam ni démb waxtaanoo nañ ci li nga xam ni mooy ponki aji dañoo woon ko muy ñeenti nga xam ne jotoon nañ ko tudd waaye faram-fàcce woon ci ñaar muy ihram di armal ak liñ tudde tawaaf muy wër gi ñu wër kaaba gi. tey jii nag ñu am yéene faram-fàcce li nga xam ni moom la ñuy tuddee as-sa'y bayna Safa wal Marwa te mooy dox diggante Safa ak Marwa ak li ñu tuddee al-wuquf bil Arafa te mooy teew Arafa wala taxaw Arafa. bu nee dox Safa ak Marwa benn ponk la boo xam ni mënut a ñàkk ci aju Màkka mooy nit ki nu mën ni def day dox diggante Safa ak Marwa. lan mooy Safa ak Marwa nag Safa ak Marwa histoire boo xoolee ci lépp comme aj lépp histoire la lépp lu ñu royee la ci diggante sunu maam Ibrahim ak Yonent sallallahu alayhi wasallam
xam nu kenn ku ne xam na ni Ibrahim bi mu nekkee Màkka suñ borom yebal ko fi mu bàyyi fi soxnaam soosu di Haajara ak doomam jooj di Ismaïl ak li tax mu andi leen foofu xam naa taxuñoo jóg yooyu yeneen demoon la xam naa buñ ci waree ak rek incha allah daan ca dikk waaye bi sunu Ibrahim jógee ca foofu ca dëkk bu sori ñëw foofu ci Màkka nekk fa moom kese ak soxnaam sa di Hajara ak doomam ji di Ismaïl bi mu fi bàyyikoo ba dem fa ba leen fa ñoom ñaar rek am na bis boo xam ni soxna sa daa xëy amut loo xam ni amut benn ndox te gën a la yor gën a goo xam daa soxla woo ndox lool léegi nag bi nga xamee nag jóg na di wëri ndox xam nga li naan njanox te mooy boo nekkee ci ay montagne wala tali da ngay gis mu mel ni foofu daa am ndox te boo fa demee du am ndox léegi bu ko defee soxna si bu dayee ba àgg ci dëju Safa bu gisee Safa jàpp ni ndox fa am mu daw dem fa bu demee dafa gis dara bu xoolaatee ci gestu xool dëju Marwa du fa gis dara mel ni ndox fa nekk mu daw fa bu demee du fa gis dara léegi daw yooyu mu daw nag moom lañ koy rey muy dox diggante Safa ak Marwa ku ne xam na ni bu dikkaatee ci béréb ba ci la fekkee sunu Ismaïl ca suuf tànk ba suñu borom bënnal ko fa ab bëtu ndox mu tam mooy Zamzam gi nga xam ne moom la ñu waxtaanee démb kon boobu muy ponk boo xam ne am na importance ndax waaye nag lu bari dikkoo nañ ci démb ci diggante juróom-ñaari daw ya ak diggante ñaari lamp yu weex yi nga xam ni ñaari lamp yu vert yi nga xam ni ko faa gi bu dee góor la bëgg nañ mu ñukk maanaam dawal ga xaw a baral dox bi léegi suñ paree ci foofu di diggante Safa ak Marwa keroog bis boobu dañuy noppalu ji ñi nga xam ne ñooy aji dañuy noppalu léegi nag beneen nag bi nga xam ni moo ëpp importance comme ni mu ko waxee démb ci tënk bi moo ëpp importance ci aj gi mooy lu ñu tuddee Safa Arafa muy taxawaayu Arafa waxoon naa démb ni lu waaye man def bonte da ngaa feebar sax da nga ko fekkee ci bonte dañ lay sampal biteel it da nga ko fekkee ci kon loolu rek mooy wane ni lu am importance la ndax lu jar nit ko sax su feebaree ban ko sampali biteel bu feebaree ba xamul fu mu ne du tee ñu gàddu ko yóbbu ko Safa yóbbu ko Arafa ngeen jégal ma kon day wane ni Arafa importance wala njariñ nga xam ne am na ko tey yoon saa waxoon na ni al hajju Arafa aj de mooy Arafa te ci Arafa googu ci la defoon discours bi nga xam ni boobu mooy discours bi mujj bokk na ci discours yi nga xam ni mooy wala boog ci Arafa googu fii la suñu borom wàccee jeexalee diina gi mooy place bi nga xam ni aay bi wane ni kat diina ji mat na li yéen saa sama andi woon mat na foofu la xew woon foofu la suñu borom naan al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina tey de yow Muhammad ak jullit ñi nga xamal ni mottali naa leen islam maanaam lépp loo xam ni seen diina rek suñu borom matale na ko tey lépp luy xewale suñu borom ni matale naa leen ko tey jii tey islam dong la reconnaître muy diine jamono ji kon loolu rek jaroon na ñuy màggal bis bu nekk Arafa muy place boo xam ni fi la suñu borom maam xitma ak xatma risaala gi muy fa la matale risaala gi foofu yéen saa sama defoon ay discours yu bëree ba discours bu gudd di ci wane di ci wax yi nga xam ni mooy ci la tàggatoo wax ci yu bëree bëri diggante ma saaba yi léegi Arafa nag bu nee xool doju gudd ndax mi ngi toll ci 10 kilomètres moom Arafa boobu mi ngi soreet fi ñu tuddee Mina ndax ci Mina foofu ñuy sànnee ñuy jëlee jamra diggante ma Arafa mi ngi toll ci 10 kilomètres waaye diggante Arafa ak Musdalifa mi ngi toll ci 6 kilomètres Arafa googu nag dañ fay teew boole kook ñaan xam naa loolu dina laaj lan moo tax ñu tudd ko Arafa waaye bu ñu xoolee li tax ñu tudd ko Arafa wax nañ ci histoire ñaari wax daal siiw na ci bokk ndax histoire moom daa baaxoo amug wuute Arafa wax nañ ni sunu maam Adama bi ko suñu borom wàccee moo Xawa kenn ku nekk mu am fa wàcce xamante wuñ gisante wuñ ñuy wërante bokk na ci béréb bi nga xam ne ci lan xamante kenn gis Adama gis Xawa xam ni kee Xawa la Xawa gis Adama xam ni kee Adama la mooy Arafa googu moo tax ñu tuddee ko Arafa ndax baat boo ko firi ci arab mooy xamante mooy woon ne béréb bi kat fi la Adama ak Xawa xamante woon. am na ñu ne Ibrahim bi ko Jibril di andi ci Màkka bi ko suñu borom digalee mu génn foofu mu nekkoon ca boori Égypte wala Kanaan muy ñëw Màkka Jibril bi mu koy wan maanaam béréb yi ñu jaamu suñu borom ak Kaaba gi
dañu ko foofu noonu ci Arafa la ko wax naan xam nga Ibrahima ne ko waa xam naa ñu ne kat kon Arafa mooy fi nga xam ne Ibrahima xamee na béréb bi ak Kaaba geeg yu demee noonu waaye bu mu mën doon rek yanu na maanaam léegi Arafa nag bu ñu fa àggee béréb bi li ci ëpp importance mooy ñuy ñaan ndax foofu mooy béréb boo xam ni bokk na ci béréb yi nga xam ne nag moom foo heure boo ñaanee xamal ne jàppal ne suñu borom nangu na ñaan ka ok te yombul waaw yombul de benn bis boobu loo ci ñaan suñu borom dana la ko may kon ki aji Màkka bu xasee ba àgg ci béréb boobu war naa xam fii mu nekk mooy fan xam lan moo ko tax a jóg bañ a topp mbiri àddina bañ a topp waxtaan yi bañ a yàggaay bi tax nga nekk ci mbiri àddina mais li nga xam ne war na ko def daal mooy toog moo xam day toog moo xam day tëdd moo xam day moo taxaw sax xam naa day metti waaye lu man def daal comme teew na ci Arafa rek nay julli nay wala boog nay sikar nay ñaan surtout ñaan nga xam ne moom comme wax naa léegi ni loo fa ñaan nag suñu borom jàppal ne may na dana la ko may nga ñaan bëril ñaan gi lool ndax ñaan dafa am solo lool xam na sax des na ci dikk benn jotaay ci ñaan waaye comme daal ki nga xam ne mooy pèlerin muy ki nga xam ne mooy aji na bëril foofu lu muy ñaan tey lépp loo xam ne waxtaanu àdduna la ak lépp loo xam ne yitte àdduna la rek mu bàyyi ko ba bërëb boobu jaar kon boobu mooy bérébu Arafa léegi nag suñ paree Arafa ci lañu dem fu ñu tuddee Musdalifa kon ci nii daanaka bu ngeen toppee li wax daanaka mën naa leen tënkal xaj gi ci ni buñ xasee ba àgg fi nga xam ni fa nga jëm maanaam par exemple Sénégal ban àgg Madinatul Munawwara ba bisu aj bi ba armal foofu ca biiru Ali comme ni ma ko waxoon démb ba dugg ci kaar yi ba dikk Màkka def sa tawaaful xudum jóge fa dem naan Zamzam wala boog dem maqaama Ibrahim julli fa ñaar rakka dem foon Hajar Aswad soo ko mënee foon ak sa gémmañ nga foon ko soo ko mënut sa loxo soo ko mënut nga junj ko rek boo fa jógee dem naan Zamzam dem noppaliku ba suba soo dikkee nga dox Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon tàmbalee Safa jeexale Marwa te boo demee ci Safa nga yéeg Safa nga ñaan boo dee Marwa ñaan su bis boobu jàllee nga noppalu ji boo xëyee nag dem Minan boo demee Muna benn àll boo xam ne daal bu àll bu ab àll kese la amul dara néew fa ab àll kese la boo demee ci Muna googu nag ci ngay foree wala boog ci Muna boo jógee ci Muna nga fanaan fa ñetti guddi léegi nga dem bisu Arafa te bisu Arafa mooy bis bu ne suba la Tabaski léegi boo taxee tawaay Arafa ba pare nag julli Musdalifa fa ngay jullee timis boole ko ak gée gi maanaam boole timis ak gée li naa jamoo fanaan Musdalifa ba fajar jot bu fekkee bokkoo ci commission yi nga xam ne boo yàkk maanaam boo bokkut ci ñi nga xam ne ñoo war a organiser nit ñi nga xaar fanaan ba suba foofu ci Musdalifa nag fi ngay foree xeer yi nga xam ne moo nga war a sànni ca Munan boo demee Munan nag nga sànni fa di leen tuddee jamratul Aqaba mooy juróom-ñaari xeer nga sànni ko fa soo jógee Munan nag ci ngay defee ci ngay dikkee ci Màkka nag def loolu ñu tuddee tawaaful ifaada mbokk yi daanaka boo xoolee lii rek moo tënkaaj ne nekkul mbir loo xam ne dafa bëri goo xam ni dañ koy kii mais métti na mais daanaka bu fekkee waajal ko rek ponk yi bëriwul lool daanaka li mu wax nii rek mooy tënkub aju màkk gi mais def na ko détail nag gën ki bën a bëri ndax boo demee ci ñu bàyyi xel boo demee ca fi ñu tuddee jamra fi ngay sànnee fi ci Mina foofu ngay watoo maanaam watu bu ko defee nga door di sànni jamra dem màkk wër boo wëree Kaaba ga rek bu fekkee da ngaa ifraaro rek aj gi jeex na ci bu fekkee nag da ngaa def bu fekkee da ngaa def tamatox boobu wala boog def xiraan mais fekkee da ngaa def ifraat nag da ngay armalaat léegi nag fas yéene def umra mooy benn ponk rek moo ci bokkul mooy Arafa da nga waraat Kaaba ga da nga doxaat Safa ak Marwa da nga armal léegi bu ko defee rek jeex na bu fekkee ne ki defoon tamatox wala xiraan su wëree Kaaba ga pare nag dem ca xorom ja ray fa ab hadiyam jégg ko fa jàll maanaam la nga rey nag moom doo ci lekk da nga koy rey rek bàyyi ko fa noonu am na ñoo xam ne ñoo koy jël kon mbokk yi lii la leen andiloon ci seen émission yóbbalu suba xam naa nag aj su ndikkaatee danañ leen gën a faram-fàcce ba léegi ci aj gi la ñu nekk njëriñee aj
ak li nga xam ne waras na koo jëlee ci aj ak nun ko war a waaje bu ko defee ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk yi nga xam ne ñooy aji Màkka ñu ngi leen ñaan suñu borom defal leen aj gu barkeel te lépp luñ fa ñaan rek suñu borom nangu ko te saxal jàmm ci Sénégal gi rawatina ak mboolem dëkk jullit mi. kon mu nekkoon seen mbokk Serigne Saliou Gueye ci seen waxtaan yu ba suba ànd nag ci micro bi Serigne Mor Diop kon ñu ngi leen tàggoo fii ba suba jox wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. déglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ne Seex Bamba demam ga déglul ma wax la la waral màggal ga. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew su ngeen soxlaa suñu commercial mën ngeen a jokkoo ak ñun ci 30 103 78 94 30 103 78 94 wala ngeen wooñu ci 70 520 56 08 70 520 56 08 ak Baol Média FM ak groupe Baol Média ànd ci ak kër Serigne Touba rajo online wala sax ngeen bind ñu ci suñu Skype bii di Baol Média wala sax ngeen envoyé message ci kër Serigne bi 1@gmail.com groupe Baol Média ak kër Serigne bi rajo online léppay murite barke Serigne Touba. bésub keroog ruugal ak buur gaarante Seex Bamba ne ba mu tëbee jëm si ci moom wuutewul ak borom bi laaf amuli buum.